kon bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الخير في محكم تنزيله قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا وأصلي على عين رحمة ربانية السراج المنير حبيب قلوبنا وقوت أشباعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هديهم بالمحبة والتعظيم إلى يوم اللقاء الأكبر. إخوة الإيمان أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ay tomb yu néew yi ma bëgg a tënk buñ paree ñu continuer sigal si ndax guddi gi léeg-léeg lu tekkil la. ñu ngi ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi nga xamee ne moom xam na yonent am na yonent mën naa xam la yonent mën naa am la yonent képp ku mosoon nekk sa gan ci weer wi wala weer wi jege jëmm ngay am mais amatul xol. jëmm ju amul xol mooy Cheikh Ibrahima mu ci bitim réew gàmmu jege ku mu fanaan sa kër tamit jëmm moo fanaan sa kër mais xol ko fanaan. wax na ko ci ñaari classe ci ar-rihla al-munakira wax na ne waxar danaa rabiu xayri naasi bahjati nafsi min bani Ilyaasi muhammadin salili abdillahi walastu an taazimihi billahi xubbilahu yazdaadu kulla xiinin amuutu bil xubbi wa daa yuxyini radiyallahu anhu. bàyyi mu ne gàmmu teru na xajatuma fenn ndax weeru soppe bi teru na. wax na ko ci tarixa ko nekk ci beneen façon qalbi dawaaman bi madina arqubu shahrul habibi id araw yaqubu radiyallahu anhu. kon dina dokkal Cheikh Ibrahim ci weer yi nga xam ne amul si gën a weeram la. mbokk yi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barkeeb juddoom moo ñu may lii ci kër gi ci barab bi ci waxtu wi ci jëmm yi. Seydi wa Mawlaaya Muhammad Quraysh Ibrahim kenn ku ne xam na ne leer la doomi leer la mbaax la doomi mbaax la. mu ne dëkk fii di fi noyyi yàlla may ñu saraf yuy noyyi gi nekkum noyyi loolu sant yàlla bu rëy gàmma ñoo ko may. ñu ngi koy nuyu ñu ngi koy ndokkeel te sakku si moom ñaan te ko ñaan la yàlla wattu ko fu mën na ci àdduna di jëy Mawlana Rasulullah. su ko defee danaa bàyyiloo xel xale yi weer yi ñu nekk ñaari ayaan ci alquran ndax wane doole yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. wax naa toujours xale ma ne leen ku am ñaari gan indi benn toogu wala benn chaise ak ñaari gan kenn du uf sa morom kenn du xotal sa morom kenn du cete lu yéeme alquran bi mu ne wallahu teg ci wa rasuluhu ahaqu ay yurduhuma mun ay yurduhu indi allahu indi rasulu indi benn toogu waay mooy benn dalil. loola ak dëggu dalil ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne mes ci biir jëm yàlla. ku fi yoroon ñaari junni ñu boole ñaari xale ñaari junni kenn ku ne am na 5000 ci biir ñaari junni bi 5000 bi ci ñaari junni bi mënoo wiccax di wiccax ba mu génn
lamp neex yow ko ba nga taal xam fan la 5000 bi nekkee te soo ko xottee xotti nga ko ni 5000 bi ne mër ci biir ñaari junni bi yonent noonu la mër ci biir jëm yàlla ji sallallahu alayhi wa sallam wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kaanu mu'minin beneen bi mooy kaata sàmba demba nacc man ñaari yaram yu jaaxal ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'u allaha lañ doon bàyyi xel mu ne fattabi'u li ku ci kaata demba Ablaye mooy nacc kon yonent ak yàlla jege xante nañ ba nga xam ne summa danna fatadalla fa kaana qaaba qawsayn aw adnaa moo ñu firi salawaatullaahi wa salaamu alayhi tey nag dama bëgg a dénk xale ñaari baat mbooloo mu nekk biir bu nekk ci arab yi dañoo amoon benn charte Kocc Barma mu ne ku fàtte lu la fal sa folee ko day yokk dama topp ay giir ci arab yi am ci juróomi giir kenn ku ne am njubbu bu ko fal wutte njubbu ba jox ko doomam doomam jox ko doomam ñu koy doonante ila yow mena hasa arab benn koy bàkkee ma jaati jaar bu gaaw pour xale bi ci njëkk mooy Banu Usrata benn famille bëgg ñoom liñ ci xam bëgg ba dee rek bëgg ba ci kanam ñàkk a bëgg yooyu diw léegi dafa cof ki mu bëggoon ñoom xamoon loolu ñoom bëgg ba dee rek Banu Usrata yaa laa imi fil hawal usri yi ma'ziratan minni ilayka walaw an safta lam talum bi bëgg ba dee ma jox ci benn qissa dafa am benn xale bu bokk ci Banu Usrata bëggoon benn doomu baayam doomu baay yi bëgg ko ñoom ñaar ñu bëggante ñu xëy benn waaye bokk Banu Kilaab ñëw na fa doom met ñu may ko ko xale bu góor bi na moom pare na ci takkam jabar dëkk bi ndaw si sëy mu tukki ci dëkk ba fexe ba xam kër ga wax borom kër ga boo amee ay xar mën naa la ko sàmmal rekk pour gis ndaw si rek ak dëgg kàddoom bàyyi na ab juróom dem di sàmmee xar mbëggee la ko fa yóbbu ñoom Banu Usrata jàpp nañ mbëggeel ñu leen koy bàkkee ilaa yawmina haazaa muy benn Banu Su'ayb ñoom sànni lañ mënoon seen maam dafa mën a sànni jàngal ko ay doomam ñu koy topp di ko topp ba seen sëb yu mujj boo demee ca Laamiyatul Ajam dafay wax ne inni uridu turuqal hayyi min idamin waqad xamaa urmaatun min bani Su'ayb kon Banu Su'ayb mooy giir gi dàqoon a sànni ci arab yi yàquñ ko fooye wuñ ko muy benn boo demee ba ci Banu Asad ñoom xool ak wax pour lore ñoo jël coupe bi kuñ bëggoon a lor dañuy xiifal kenn ñetti fan mu yow xool la di la xool sa yaram wi di fett sa yaram wi di fett ngay feebar muy tàng ba nga def fatt daanu ñoom loolu la ñu am jox ko seen doom yi jox ko seen sët yi ba bii jëm yàlla Banu Asad ñoo dàq xool kaayam xool ñoom loolu lañ doon kon kii Banu Li'bin fa lay tëjee foofu ñoom liñ mënoon mooy li tudd al iyaafatu iyaafa mooy da ngay xool nit rek mu dox fakka salon wala ñaari ganaar laalante wala am bant bu daanu laal jiw ne jiw bii de nangam dana ko dal loolu mooy al iyaafatu Seydina Omar dafa aji mag kenn ci giir googu bokk moom aj benn xeer daanoo fenn laal Omar càggi mu ne Omar tàggee nañ ma ko ni ñuy def adiyu di ko mandragal xeer wi mandragal ci amirul muminin Omar balaa doon si ñëwaat buum nañ ko ni ñuy def gàtt noonu lañ ko def jam ko mu dellu xëy ñoom dañu amoon tegtal yéeme mooy iyaafa léegi nag kër gii nag dañu seen mooy Banu Bakri Bakru mooy seen maam bala ma cee ñëw soppee bàyyi ahlul bayt ñoom ñooy Banu Hashim ñett moo nekkoon seen foor al ilmu
alfahmu alkaram mbooleem ñi nàmp bokk ci ahlu bayt dañuy am xam-xam dañuy am dégg dañuy tabe ñoom loolu mooy seen forme ñetti arab dañoo daje ci kaaba bi laaj ñetti ñii kan moo ci gën a tabe Abdullah ibnu Jaafar Qays ibnu Saadin Iraabatul Awsi ñoom ñett ñoo nekkoon sëñ Maamoonu seen jamono ni sëñ Maamoon meloon suñu pays bii ñu xam ko ci tabe yàlla na bëri kem ci xale yi noonu lañ meloon ñoom ñett ñu ne ku ci gën a tabe Abdullah ibnu Jaafar Qays ibnu Saad ibnu Ubaadata Iraabatul Awsi ñu ne kon werante bi da ko jar kenn ne ko na sol yére yalwaankat demal kenn am ko sol ay yére yalwaankat dem ci Abdullah ibnu Jaafar fekk mu ngi war a waaj a war fasam teg na ci ay matériel am valisam xaalisam ay bagaasam ay yéreem mu ñëw nuyoo mu fay ko mu ne ko luy say tànk mu ne ko jaama bi yàlla buy sàkku ndimbal la mu tegg benn tànk ba na ko fas waa ngoo ak la ca nekk jëlal yëpp jox naa la ko jaasi ji moom àlli yoo ko moom rocc na nga jox ma ko demal ñibbi waa ji daal dem ba mu demee toog ca keppaar ga di xaar moromam bi ki demoon ci Qays ibnu Saadin fekk ko muy nelaw jaam ba yore alalam mu ne ko loo fi def mu ne Qays la seet si woon jamono ma ñett mu ne ko jëlal juróom-ñaari millions yi ak gileem gële ak jaam bële day nelaw bu la ko yee demal mu yeewu moo ko mu ne ko goreel naa la nga joxe xeeb naa ko bu yóbbu toog di xaar ñetteel bi ki demoon ci Iraabatul Awsi fekkoon ndeysaan joxe na ba amatul lu mu joxe màggat na ba silmaxa di dem jàkka ànd ak ñaari jaamam ñu koy ommat mu nuyu mu ne ko luy see tànk mu ne jaamu yàlla bu néew doole muy sàkku ndimbal mu ne ko cey fi nga fekk waaye ñaari jaam yi jox naa la ko yoonu jàkka ji miin naa ko mën naa làmbatu ci miir yi bàgg ci jàkka ji mu ne ko mukk la duna du ma suqi say laaf te nga war a naaw mu ne ko soo ko jurut goreel naa leen mu jël jaam ya làmbatu dem ci jàkka ja ñoom ñett ñu daje ñu ne ko gën a tabe ñu ne Iraaba mu gën a tabe ndax dafa joxe ba amatul lu mu joxe ñaari jaam yi doon sukkandikoo kon dafa joxe juudu mu xillin la def moo gën a tabe luy maalu sayid bi mooy Banu Haashim xam-xam dégg tabe ñoo ci toogoon seen jamono léegi nag ñu daw bu gaaw yow ci Banu Bakrin waa kan maam Alaaji lan mooy seen saraf xale yi dama bëgg ñu bàyyi xel bu baax li ma leen bëgg a wax ñeseen dafa am benn nitu yàlla bu doomam ñëw ak ay sëtam na ko maam ñi ne ko bàyyi ñun suñ teraanga ji lan moo ñu ko may suñ maam lu mu def ba am lii mooy dem leen ba suba ngeen ñëw suba xale yi ñëw mu teg benn cin teg benn aliw teg benn téere ñëw def délégation toog di xaar seen maam tontu ah maam suñ question démb ba mu ne tontu naa ne bu yàgg lu nga gis ci buntu néeg bi mu ne ko cin aliw ak téere mu ne joxe lekk jàng jaamu yàlla moo ne seen sare fi seen maam yi ñett yii bu ngeen ko bawut teraanga bi ci kër gi du fi jeex ba pencam yàlla ñeseen lan mooy seen teraanga xam-xam la jaamu yàlla la tabe la ak ful la ñeent yii ku ko génne ñeseen jeex duma dem ci maam Alaaji day sori nañ ñëw ci bàyyi dem ci waañam wa set fa ñaari togg yu ñor kii deretam la kii doomi leeram la ñu jël Xaaji Abdoulaye papaas jëmmi xam-xam ju doon dox jëmmi fula ju doon dox jaam ko te yàlla bu doon dox tabe bu doon dox bàyyee ko yar mbooleem ku sant ñas ci foofu lañ lay xaar mu yar si daal siise mu jëmmi xam-xam jëmmi wilaaya jëmmi tabe
nekkoon tamit jëmmi ful la mbooleem kuy taalibe Baay di wala ngay muqaddama Baay ñu lay xaar ci waañu Seydi Aliou Sy radiyallahu anhuma jamia Medina ngoog ñoo ñooy Banu Bakrin soo defee nag nit day baax mu xam man fan laa bokk lan laa fekk maa war a nekk kan Baay nee na musuma toog ak ko dof maa xattu jaalastu safiya pourtant Baay bu daa gàmmu mbaa muy firi am na ay dof yu toog ci wetam mais dof yi ñoo toogaale ak Baay mais Baay toogaale wut ak ñoom mi ngi mel ni nga foto gaynde jël benn image u gaynde dendeeg moom ñu foto la yaa foto gaynde gi mais ñi moo gaynde foto ak yow kon Baay ku dof ku ñàkk bopp boo toogee ci keppaaram mbaa nga nekk ci piyam yaa fa nekk mais Baay nekkut ak yow xam-xam jaamu yàlla tabe fulla loolu yu xamee Banu Bakrin kon xale yi wa innahu la zikrun laka wa li qawmika lii moo faloon say maam lii moo la fal moo fal saw nit kon may dénk xale yi yaa Bani Bakrin aleykum bil ilmi wal ibadati wal karam wal xamaasa ma tëjee nag Baay radiallahu anhu daf ñu jàngal ci boo demee ci Nawaadirul Xikam ma ngi fay wax ne falaa yanbaghi lil waasiliina tasadduru Baay mu ne ñi àgg ci yàlla te bare kuñ ci ñoom nañ xaar bañ samp leen lu ko mooy buñ sampoo bakkan sempi leen Baay wax de soo ko toppee tuuti bay bi ma gën a itteel mooy wa yu'jibuni as-sumtu tawil riwaaya la nii ma ko jàngee ma ngi ca afaax nii la ko Seydi Mouhamad indee wa yu'jibuni as-sumtu tawilu am na riwaaya wa yu'jibuni sumtun tawilu ñaar yëpp yor fa innahu dalilun ala irfaani wal xaala muxbiru xale yi maa ngi dénk son bopp di leen dénk suñ bëggee jëriñu nañ delluwaat gannaaw irji'u waraakum faltamisu nuuran xas la ci waa safara mais baax na ci ab taalibe bi nga bëgg a jëriñu Baay am na ñum tudd Sëriñ Aliou Cissé Baye Mbaye Niass sëñ Omar Touré sëñ Ousmane Ndiaye wa man fi maanaahu min al a'laam mu nañu bi im faltaxtadu papaas la ko wax papa daam pap Cheikh waaye ñun ñëpp dugg nañ ci ñoom bihim faltaxtadu booy royal ma ñii kon xale yi ñu bàyyi xel bu baax ne noppi mag ñi ak yarug mag ñi xàmmee la ak defar la du ñàkk a xam du ñu ñàkk a waajal damay far de wax xale yi toujours mag muy lekk cere ak yàpp tibb ji tibb bu mat sëkk sax ko du walis du waxtaan du xulu xale bu sax singoom nag mën naa walis mën naa cëppi-cëppi xale yi nag singoom lañ seex moo tax wax ji bëri waaye mag ñi ñàkk cere ak yàpp pare wuñ mu tuuru dañuy pëseen rek moom rek pare wuñ ci wax ndax bëgguñ lu ci wàdd kon ñu bàyyi xel mbir sëriñ maax yi barke dem ñun ñëpp la waxal xam nga lu baax baax na mais lu baaxul dafa am fu baax parfum baax na baaxul ci bët fuddan baax na baaxul ci gémmiñ waaye boo jëlee fuddan def ci gémmiñ jël parfum def ci nopp bu ñuy faj doof yow la ñu war a jëkk a faj mooy lan sëñ maax yi ci barke démb daf ne jërëjëfee Baay baax na mais dafa am fu mu dëkk mbir dana baax mais lu baax fii ma joxe ci misaal boo demee ci àll ba tey ñiy bay dugub dañu am bu dugub ba am na gattax ñoo àndoon ba ñuy xale waaye boo dogee cere ba mu ñor jël gattax teg ci koo cere ja kenn du ko lekk ñoo àndoon fële ca tool ñu mënuñu ànd ci bool bi li muy yare mooy nañ xàmmee baat yi ku ñëwoon sa kër ku demoon sa kër fekk sa yaay tuddee ko beneen tur ci misaal fekk sa jabar tuddee ko sama rakk sa yaay nga ne ko sama soxna si sa baay nga ne ko ganaana nga def jaxase turi ci kër gi tas
kër gi kenn ku nekk baat bi moom da nga koy jox ci kër gi kuñ yar nu lay mel boo nee ba ci daayira ba am nay baat jàkka ji am nay baat fa ñu wasifa am nay baat mais boo ko jaxasee du sotti fokk ñu bàyyi xel fenn fu ne la fa dëkk ñu dëkk rek foofu sëñ maa yi buy jàngale li la wax mais xasul kenn dana ko bëgg a bàyyi sëñ ma amoon mi sëñ maa yi mi sopp bu bàyyi ba soppee ko kenn dana ko bëgg a bàyyi juróomi waxtu julli ku ko mën a marqué fi ci jumaa ji sëñ maa yi nga ñëw julli juróom fekkoo ko fa dafa tukki mbaa moom na ci lu am itte te bëriwul fajar tusbaar takkusaan timis géey mi ngi ci jàkk bi ku am xew moo ca gën kuy wane exemple ci pays bi moo ca gën kii nag bu taxawee ci minbar bi na bu ñuy wax di jërëjëfee bàyyi nañ dem ba ci daayira fii jàkk na dañuy wax allahu akbar asalaamaaleykum ñun lay defar nit nag buñ ko defaree mu mer dafa feebar boo fi romboon léegi sa bët yi wala sa lex bi tax soow sañu baam waay soow mi nga ne ko jërëjëf ñu corrigé rek ci soow mu la tax nga ne jërëjëf sa buto bu bi nga jaxase ko ñu corrigé rek nga ne jërëjëf ñu corrigé maqaana bu aal bi nga mer yàlla yëkkatiwu la kon yaa bani bakrin képp ko bokk Medina maam laa jëndi sa maam bàyyi sa sëriñ wala kenn ci njabootam wala kenn ci njabootam maam alaaji gi maa ngi lay dénk xam-xam di la dénk jaamu yàlla di la dénk tabe loolu mooy seen xaal di la dénk tamit fulla lépp luy yàq ba mu yàq ko ci Oustaz Brahima Diop la ñuy jàngal mu ne bu kenn wax buñ xas bàyyi mais bu kenn nangu ñu xasee bàyyi ci yow loolu war nañ ko bàyyi xel ñun dañu bàyyi defar kowe na bàyyi ci boppam moo sàkku pour ñu koy jërëjëfal daawatu rabbi an yauma hadi kullal wara wa yahmuduna saa yi bàyyi mu ne maa ñaan yàlla sama njub gi maase wax sama xam-xam bi rek nit mën na jël ci bàyyi xam-xam te du jub bàyyi soxlawul xam-xam bu daj kapp njub bu daj kapp la soxla daawatu rabbi an yauma hadi kullal wara buñ paree ñu koy jërëjëfal guddi ak bëccëg noor ak nawet wéetaay ak wétaliku lii la bàyyi jàngale mais nañ xàmmee bu baax barab bu ne la fa dëkk ñu dëkkale ko fa dégg nga lii bu ñu ko defee rek dafay daal di baax kon lii maa ngi koy feddali xale yi nag ñoo tax may wax ndax ñoom ñooy relève suba bi fa xalafa min baadim xalafun am na xalaf bi sukkooni laam du sotti fa may tëjee mooy ñaari xale moo ne ci alxuraan wildaan awlaad wildaan xaalis lay jël ci bayam non afan awlaad xaalis lay xaar ci bayam wildaan xaal ak maqaam ak wilaaya ak mbaax lay xaar ci bayam loolu mooy la toppal alquran bi mu tuddee awlaad mooy doom yu xaar xaalis yuusikumulaahu fi awlaadikum li zakari miraas la waaye ci aljanna xale ñi pare ci ñoom wa yatuufu alayhim wildaanu nañ pare nekk ay wildaan buñ nekk ay awlaad nañ armal mbaax armal teranga armal xaal bi nekkoon ci dëkk bi fexe ban mat bàññees taalibe nu ñu matee sëriñ lii maa ngi ko dégg sama bopp di ko dégg xale yi di waññeekuwaat bu baax di gërëm Adama Khoureychi man de lim ma marqué mooy yar bi mu jëlee ci wajuram fii ku ñëw ci kër gi xam yaayam xam ay tantaam xam wajuram bu góor xam maamam Hadj Hussein da nga xam ne Adama mënta mel lu dul mbaax génnee ci géej di poussière dañ lay nax géej ko fa génnee da ngay tooy di siit kon alaaj Adama bu amutoon yar bu ko toon lu baax dañ leen xanaa kii du sëtëb alaaj Hussein xanaa kii di doomu Seex Khoureychi xanaa kii soxna Ami juru ko kon dëgg dëgg ku xam ñu ko meññ Adama baax dama lañuy xaar ci moom kon xale yi yokku leen góorgóorlu te bu leen zaahiru di nax wax naa leen toujours leen ko bàyyi xel nit ñi nangul nañ yàlla ci awalu ak ci zaahiru mais aaxiru ak baatinu aarif yu bëri dañ faa luppee awalu mooy bu la tegee ci bopp mbooloo ma njëkk laa tudd
nga kontaan zahir bu la tegee ci kaw photo yi nga bëgg aaxir bu la mujjee ëllëg doo ñëw ci daayira bi baatunu bu ñu la fàttee ba kenn fay yow la nga mer waaw yàlla di zahir di aaxir di baatunu nga am foo nangul yàlla am foo bañal yàlla tuuminuuna bi baadin wa takfuruuna bi baadin aarif dëkk bu xamee yàlla buñ ko présenté buñ ko fàttee buñ ko joxee cër bu ko joxul cër comme foo dem boo ne awul yaa yàlla la yàlla nga ca seen su dëkkee toog aaxiru yàlla nga ca gannaaw zaahiru moo feeñ baatinu moo nëbbu buñ la nëbbee nga mer kon kay bu ko nekk turandoo yàlla sa bopp la fi ba mais yàlla ñëw la wasalaamaaleykum wa rahmatulah